bon ñëpp dem fa seddaat fa beneen bi kii la xawma 5 la ci laa mujjee dem ci soirée Sidi Diop loolu yàgg na waaw xawma Sidi Diop man xawma ko okay ich mache leise und fertig okay allo maa lay dégg waxal waaw allo allo ndongo waaw maa ngi lay dégg waaw. non man kay li ma lay leeral moom wax naa la ko te nii la demee te bu nam kat. non lii de audio bi wala bii la non du bii xaaral audio bi laa soxla audio Ramatulaay fi muy waxee audio bi laa soxla audio bi Ramatulaay laa wax Ramatulaay fi muy waxee moom laa soxla. Ramatulaay audio Ramatulaay bi yónnee ma ko léegi Ramatulaay bi yónnee ma ko léegi barito naa ko woo audio yi ngeen ma yónnee woon léegi xaaral ma xool. mais man xam nga li te loolu finalisé guñ ko yow tamit problème boobu waroo ci woon nangoo dugg. mais man xam nga li xam nga yow tamit li problème yow li nga ma wax man fi mu ne nii moo jaxase sama bopp bi. mooy lan. ndax nee nga papier yooyu Waale Ndaw moo ko joxoon papier pour mu yóbbu ko ci site bi bokkul ak fi Omaro taxawoon bokkuñu même site kayit. waaw. xam nga kayit yu bokkul tamit mënoo ko jaay ci benn terrain ñun xam nañ affaire suuf. waaw. juste moom tamit Omaro moo waroon a def ndànk ba jënd terrain yi ba téye ay kayitam door koo wane ci internet bi moom lépp problème yëpp moom moo leen ko indil. waaw kay moo tax Omaro nee na lépp man maa ko def instant bi man maa def heure moom reconnaître na heure nee na. léegi yow Ramatulaay yow mi nga xam ne yow yaay Ramatulaay taxaw ci internet bi ñu taxaw ñu lay wane te loolu finalisé guñ ko yow tamit problème boobu waroo ci woon nangoo dugg. da nga ko waroon wax carrément xaar leen ba jënd terrain yi ba yor seen i kayit ba finalisé nga door ko wane ci internet bi. mais ñoom déjà ñoom bu ñu demee ci yoon rek ñoom dañuy am problème bi ñu am mooy ñoom këyit yi ñuy wane ni moom moo nekk ci site bi bokkul ak këyit yooyu site bi. waaw. deuxièmement Pambay terrain bi site bi jaay na ko ba am na ñoo xam ne ñoom am nañ seen këyit yor nañ seen fondation ñu ngi tabax. waaw. léegi terrain xam nga mënu koo jaayaat waale kon donc kon xam nga loolu mënul nekk. waaw. léegi nag liy problème bi mooy Omaro moo indi problème bi yëpp ndax avant muy filmer quoi que ce soit wala muy def interview pour bëgg lu neex waali dafa waroon a xaar ba ñu jënd ba finaliser ba confirmer ba yor seeni kayit door ko wone. waaw. mais jëndoo terrain kayit ya nga yor sax ak kayit terrain ba nga taxaw bokkul nga commencé di filmer di wax loolu ñoom ñoo indi coow li yëpp. loolu moo indi coow moo tax Omaro nee na man maa def heure man maa def lépp. waaw dinaa ko réglé waat. léegi yow mii man xam nga lan moo tax ma ciy sonn. waaw. yow mii di sama jigéen nga xam da ngaa bokkoon sama staff ba may tëgg concert bi ci Sidi Diop nga may jàppale. sama xam ne xale nga am nga avenir sa kanam waruma seetaan ñu lay dugal ci ay détails wala ñu lay indil benn problème. waaw. loolu moo tax ma ciy sonn nii de mais bu doon leneen wallaahi lazim kon damay toog taxaw sama tànk. léegi nag man lépp lu ma xam ne solution la laay def pour mën a régler problème bi une bonne fois mu féete boor dinaa ko def. mais en tout cas Pambay na bàyyi turu men leen rek ma ci mel turu Matar Diop suba teel bi mu jël naan Matar Diop def na lii Matar Diop wax na lii Matar Diop def na lii du yoon mu koy def ci internet. même bu dee ñee dañoo ñëw def vidéo ñii amuñu sañ-sañu jaar place am dem def vidéo foofu Omaro taxawoon naan kii chef de quartier la borom garage bi taxawaat ne fii garage la sama garage la Omaro moomu fi dara am rakku Pambay bu toog ci site bi ne fii sama site la moomu fi dara. loolu yëpp Pambay boole ko ba gars yi def li ñuy def xam naa dafa dem ba ci biir mu tiit rek war a mu jaaxle xam na lii mën na indi problème mu jéem ko rectifier. mais loolu rafetul franchement man dinaa leen woo ñoom ñëpp dinaa woo Omaro dinaa woo ci wax yow mii sama jigéen yaa tax. waaw baax na man loolu rek laa ci soxla woon.
léegi instant bi da ngaa bëgg ngoo kii bi Matar Diop encore. non Matar dinaa ko woo après mais man damaa bëgg lépp coow li jeex. ñoom Matar pare ko ñu ko dañuy defar encore nit. waaw parce que li ñu leen waxal dafa ñaaw. li ñu leen waxal dafa ñaaw. Matar Diop yëgul tinul mu ngi këram toog di gérer ay business am. waaw. ñoom ñoo am ay sources yi leer xam ne carrément lii du dëgg Wally jëndagu ko ñoom ñu ñëw def interview Pape Mbaye nangul leen ko. waaw. Pape Mbaye moo def erreur foofu tamit. mais Pape Mbaye tuddul Matar Diop Pape Mbaye kii la tudd Barito. ah kay mun ne Matar Diop suba teel mooy seen kilifa moo leen yónni nga tuddul Matar Diop xanaa dégluwoo audio bi vidéo bi yow. kon dégluwuma ko. déglu ko ba mu jeex léegi nag loolu man moo ma ci mën a naqari parce que man Matar sama nit la sama grand la sama kilifa la. waaw. ak lu mu metti man bu dee far day am man ci moom laay far ndax bëgguma lu yàq dara ndax bu dul dara seex na ba fu ma ko wooyee heure bu mu na ko wooyee day def may jël. waaw. léegi nag kon loolu nag Pape Mbaye waru ko woon def. dinaa ko woowaat de te dinaa ko. est-ce que man kon du la ci am nag problème non yow doo ci am problème man xam naa ni may waxee ak ñoom yow amoo ci benn problème yow amoo lu dul ñu wan la sit nga dem wane ko. dañ laa wane loo sit nga dem wane. yow si sa liggéey nga nekk sa liggéey lañ la fekk. waaw. léegi kay loolu bu ci am loo ciy xalaatee lu am problème doo ci am problème. pour document Wally Ndaw yi ngeen bëgg a wax kay. non man loolu dama ci tudd sama yoon newu ci document Wally Ndaw yi parce que ñëpp xam nañ ni carrément site boobu te document yi liñ la jox noonu nga wane ko Omaro wane ko ak site ba sax bokkul. site ba. waaw. site bi ñu taxawoon ak lii. ak document yi bokkul. waaw. waaw man kay. moom man de man fi mu toll nii man affaire yi daf maa jaaxal ah. déet waa léegi man problème bi kon léegi fu mu taxaw xaaral man faaw ma def arrière bu ndaw de xool problème bi moom ci Pambaay la wala ci Ramatulaay la parce que président xanaa Omaro yëbewu ko noonu bay dem di jël ay kayiti jàmmoor di ko teg di wane naan président moo jënd lii non loolu mënut a nekk président kenn yëbu ko ci réew mi. Ramatulaay bii di wax mooy gel bi nga xam ne moom la Omaro taxawaloon. maanaam kooku yóbbu Omaro ci site bi mooy wax ci appel audio bi nii maanaam Ramatulaay moom mooy wax ci appel bii ngeen dégg nii kooku la mooy Ramatulaay non président niveau mënut a wàccee noonu kon ma katt seen ndey yéen ñëpp président kenn du ko yeb président amul ku ko yeb président kenn du ko yeb Ramatulaay laa soxla. Momo allo Momo man nga ma baal nga wax Ramatulaay mu dugg ci live bi wala. Ramatulaay nee na fi mu nekk connexion am moo baaxul insisté naa à multi reprises pour mu dugg. mais léegi yow mën nga ko woo appel normal. bien sûr yow nee naa la numéro woo ko normal. non man mënumaa woote normal mais damaa bëgg ku ma ko woowal normal mu wuju ko muy wax may dégg. amul problème xaaral ma jéemal la loolu. waaw jéemal ma ko nga wol ma ko ci beneen téléphone rek nga ne ko Adama yow lay déglu waxal loolu rek laa bëgg. amul problème xaaral ma defal loolu. waaw léegi nii quoi nga defal ma ko haut-parleur ndax ay Sénégalais ay seetaan te man lu may lijjanti dafa war a leer. jeex na yor nga ñaari téléphone. waaw yor naa beneen téléphone. waaw kon jëru ngay coupé. jëru ko baax na mais yéen président xanaa nit yëbeewu ko noonu bay dem jël ay kayitu jàmmoor Wally Ndaw la xawma Wally nan taxaw naan terrain yi jënd nañ ko def nañ ko lii Omaro sañul loolu